Code bu Islam, vidéo numéro 3. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndaxam day yàlla ak mboole mi malaikam dañuy julli ci yonent bi, kon yéen waay gëmi da leen bëri li ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Barke Cheikh Ahmadou Bamba fépp, xadim rasul, boroom xam-xam fa yàlla. Assalaamu aleykum. ñoo ngi nuyu waa àddina ak jaww ji ak lépp li ko wër. ñoo ngi sant Allah subhanahu wa taala mi nga xam ne amul fu muy tàmbalee amul fu mu yem. ñoo ngi boole ci biir cant yi nga xam ne moom lañ jagleel boroom juróom-ñaari asamaan, mbooleem lépp lu mu sàkk, lu am bakkan ak lu amul bakkan. boole ci itam lépp lu ñu mën a gis ak lépp lu ñu mënut a gis ci juróom-ñaari asamaan yépp. di sant yàlla mi yeyow mbaax ci démb, tey ak ëllëg ba keroog yowmal qiyaam ba faaw. ak ci suñu ñetteelu vidéo bi. ci suñu ñetteelu vidéo bi ñu ngi ñëw di feeñal 114 saaru alquraanul karim di waxu yàlla suñu boroom. jëlee ko ci nombre 74 bi nga xam ne moo ñuy jox allah ci arab ak allah ci nasaraan. dinañ feeñal itam 114 saaru alquraanul karim nekk ci jëmu nit ko ay cëram mat ku ne, tàmbalee ci suñu maam adam alayhi salaam. balaa ñoo tàmbali ñoo ngi leen di invité ngeen inscrire ci suñu canal YouTube bi, ndax ngeen mën a gis li topp ci suñu 3e vidéo bi ak yeneen vérité yi ñuy indi di ko décoder. ndaxte Facebook mayaguñu fii ñu toll ñu tas suñu vidéo yi ci kenn ku nekk ci yéen. jërë ngeen jëf. léegi nañ tàmbali daal di dugg ci mbir mi. nuurun ala nuur. leer ci biir leer. yahdillahu li nuurihi man yasha. allah suñu boroom mooy tànn ki ko neex tàbbi ko ci biir leeram. sa nuurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu al xaq. dinañ leen won suñu màndarga ci jawwu ji, won leen ko ci seeni jëmm ba mu leer ni midi, ba mu leer naa ñi ku ne ni alquraan moom rekk ay dëgg. saar numéro 41 Fusilat li ñu tas te fësal ko aya 53. ci suñu ñaari vidéo yu njëkk tegtal nañ indi ay leeral. 74 daf ñuy jox valeur numérique positionnelle allah ci arab ak ci nasaraan. suñu demee ci biir alquraanul karim di waxu yàlla suñu boroom. 74 daf ñuy jox saaru muddasir ki mbubboo manto. kon valeur numérique positionnelle 74 bi ñuy jox allah ci nasaraan ak ci arab daf ñuy jox saaru muddasir ki mbubboo manto nekk 74e position ci biir alquraanul karim. laata ñuy boole saaru alquraanul karim yëpp par numéro ak par thème, yenn ci saaru alquraanul karim yi dañ leen daal di tas par numéro par thème balaa gàddaayu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maanaam balaa yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dem exil jóge màkka jëm madina. kon saaru alquraanul karim yi wàcc ginnaaw ba yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee ca madine dañ leen daal di date ginnaaw gàddaay bi. kon 74 bi ñuy jox valeur numérique positionnelle allah ci arab ak ci nasaraan. suñu jëlee 74e position bi mu taxaw ci biir alquraan di ñu jox saaru muddasir ki mu boomanto. daf ñuy jox 2e position ndaxte daf ñuy jox position am ci biir alquraanul karim. kon 74 bi nga xam ne moo ñuy jox valeur numérique positionnelle saaru muddasir ki mu boomanto ci biir alquraanul karim. daf ñuy jox valeur numérique positionnelle 2. kon dañ koy daal di woowee ensemble VNP2. ensemble VNP2 bi mi ngi tekki valeur numérique positionnelle 2. kon ensemble VNP2 daf ñuy jox élément 74. saaru muddasir daf ñuy jox chiffre 4 ndaxte mooy 4e saar balaa gàddaay bi. kon saaru muddasir chiffre 4 bi mu ñuy jox balaa gàddaay bi daf ñuy jox valeur numérique positionnelle 1. ndaxte saaru alquraanul karim yi dañ leen tas par numéro par thème balaa gàddaay bi ak ginnaaw gàddaay bi. laata ñu leen di boole mu jox ñu kaamilu alquraanul karim. kon saaru muddasir ki mbubboo manto valeur numérique positionnelle 4 bi mu ñuy jox balaa gàddaay bi dañ koy woowee valeur numérique positionnelle 1.
VNP1 dafay daal di tekki valeur numérique positionnelle 1 kon chiffre 4 dafay daal di nekk élément ensemble VNP1 suñu demee ci mathématique union wu ñaari ensemble A ak B daf ñuy jox ensemble C. ensemble C dafay daal di ëmb mbooleemu élément wu ensemble A ak mbooleemu élément wu ensemble B. élément bu ne bu bokk ci biir ensemble A ak élément bu ne bu bokk ci biir ensemble B benn yoon rek la war a taxaw ci biir ensemble C. araf bi ñuy wax U ci nasaraan daf ñuy jox araf bi jiitu ci kàddu bi ñuy wax union ak verbe bi ñuy wax unir. union wala unir ci nasaraan moo ngi tekki boole. kon AUB daf ñuy jox A union B. kon su fekkee ensemble A daf ñuy jox élément yi ñuy wax 1 2 3 ensemble B jox ñu élément 3 4 5 dañuy daal di gis ni ensemble A ak ensemble B ñoo bokk élément bi ñuy wax 3 kon élément 3 bi nga xam ne ensemble A ak ensemble B ñoo ko niroole benn yoon rek la war a bindu ci ensemble C. kon ensemble A union ensemble B daf ñuy jox ensemble C di ñuy jox élément yi ñuy wax 1 2 3 4 5 expliqué nañ ci suñu ñaari vidéo yi njëkk 74 daf ñuy jox valeur numérique positionnelle Allah ci arab ak ci nasaraan moo ñuy jox 74 valeur numérique positionnelle saaru Mudassir ki mbuboo manto ci biir alquranul karim moo ñuy jox ensemble VNP2 wala valeur numérique positionnelle 2 di ñu jox élément 74. chiffre 4 daf ñuy jox valeur numérique positionnelle saaru Mudassir ki mbuboo manto balaa gàddaay bi moo ñuy jox VNP1 wala valeur numérique positionnelle 1 di ñu jox élément 4. élément 74 bi ñu valeur numérique positionnelle 2 di jox ñu koy woowee ensemble VNP2 ñaari chiffre lañ ko bindee chiffre 7 ak chiffre 4. kon ensemble VNP2 ak élément 7 ak 4 bi mu ñuy jox union ensemble VNP1 ak élément 4 bi mu ñuy jox daf ñuy jox ensemble VNP3 di ñu joxaat élément 7 ak 4 suñ leen boolee mu joxaat ñu nombre 74. kon 74 valeur numérique positionnelle saaru almudassir ki mbuboo manto ci biir alquranul karim ak chiffre 4 valeur numérique positionnelle saaru mudassir ki mbuboo manto bi mu ñuy jox balaa gàddaay bi ñoo bokk benn valeur numérique positionnelle 74 kon ñoo bokk benn position. kon Allah bi ñuy jox benn valeur numérique positionnelle 74 ci arab ak ci nasaraan daf ñuy seede benn position bi mu taxaw ci biir alquranul karim ak balaa gàddaay bi ci biir saaru Mudassir ki mbuboo manto daf ñuy seede kennub yàlla suñu boroom kennaayam bu amul fu muy tàmbali amul fu muy yem te doon kenn ba faawu comme ni ñu ko racine une di seede ci biir kàddu bi ñuy wax union ak verbe unir. kon union ci mathématique daf ñuy seede kennub yàlla suñu boroom suñu additionné chiffre 7 ak 4 élément wu ensemble VNP2 daf ñuy jox 7 plus 4 égale 11 kon nombre 11 day daal di nekk élément bu bees bu ensemble VNP2 wala valeur numérique positionnelle 2. kon suñu defee union wu ensemble VNP2 ak élément 11 bu bees bi mu ñu jox ak ensemble VNP1 wala valeur numérique positionnelle 1 ak élément 4 bi mu ñu jox nekk 4 valeur numérique positionnelle saaru Mudassir ki mbuboo manto balaa gàddaay bi dañuy daal di am ensemble VNP2 ak élément 11 bi mu ñu jox union ensemble VNP1 ak élément 4 bi mu ñu jox ñu daal di am ensemble VNP4. kon ensemble VNP4 daf ñuy jox élément 11 ak 4 kon élément 11 ak 4 yi ñu ensemble VNP4 di jox suñ leen boolee daf ñuy jox nombre 114 dañuy daal di am 114 nekk mboolemu saaru alquranul karim di waxu yàlla suñu boroom. kon Allah suñu boroom duñu jox 74 nekk benn valeur numérique positionnelle ci arab ak ci nasaraan moo ngi ñuy seede ni mboolem 114 saaru alquranul karim yi kàddoom la bu sell benn yoon. bu ñu delloo ci ginnaaw tuuti dañoo wax ni ensemble VNP2 élément 74 bi mu ñu jox union ensemble VNP1 ak élément 4 bi mu ñu jox daf ñuy jox ensemble VNP3 di ñu joxaat élément 74. suñu defee union bi ci sens opposé dañuy daal di am ensemble VNP1 ak élément 4 union ensemble VNP2 ak élément 7 ak 4 ñu daal di am ensemble VNP5. kon ensemble VNP5 daf ñuy jox élément 4 ak 7
suñ leen boolee moo ñuy jox nombre 47. suñu jàngee 47 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ daf ñuy jox 74. kon ensemble VNP5 daf ñuy joxaat élément 74. kon suñu defee union ci sens opposé ensemble VNP2 ak élément 11 bu bees bi mu ñu jox ak ensemble VNP1 ak élément 4 bi mu ñu jox dañuy daal di am ensemble VNP1 ak élément 4 union ensemble VNP2 ak élément 11. dañuy daal di am ensemble VNP6 di ñu jox élément 4 ak 11. élément 4 ak 11 yi ñu ensemble VNP6 di jox suñu leen boolee daf ñuy jox nombre 411. suñu jàngee 411 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dañuy daal di am mbooleemu 114 saaru alquraanul karim di kàddub yàlla bu sell suñu boroom ñaareeli yoon. kon allah suñu boroom di ñu jox 74 di benn valeur numérique positionnelle ci arab ak ci nasaraan. moo ngi ñëw di ñu seede ni mbooleemu 114 saaru alquraanul karim yi kàddoom la bu sell ñaareeli yoon. léegi nañu jël 56 di mbooleemu aaya yi nekk ci biir saaru muddasir ki mbubboo manto. 56 daf ñuy jox kàddub yàlla suñu boroom. ndaxte ci biir mbooleemu 56 aaya yi nekk ci biir saaru muddasir allah suñu boroom moo ciy wax. kon 56 dafay daal di nekk élément wu ensemble VNVD. ensemble VNVD dafay daal di tekki valeur numérique de la voix divine. suñu additionné 56 daf ñuy jox 5 plus 6 égale 11. kon nombre 11 dafay daal di nekk élément bu bees bu ensemble VNVD wala valeur numérique de la voix divine. dañuy daal di amat benn connexion ci ensemble VNP2 ak élément 11 bu bees bi mu ñu jox di somu 74 nekk valeur numérique positionnelle allah ci arab ak ci nasaraan. ak 11 élément bu bees bu ensemble VNVD wala valeur numérique de la voix divine. kon ensemble VNVD ak élément 11 bu bees bi mu ñu jox union ensemble VNP1 ak élément 4 bi mu ñu jox daf ñuy jox ensemble VNPVD di ñu jox élément 11 ak 4. VNPVD dafay daal di tekki valeur numérique positionnelle de la voix divine. kon élément 11 ak 4 yi ñu ensemble VNPVD di jox suñ leen boolee daf ñuy jox 114. ñu daal di am mbooleemu 114 saaru alquraanul karim di kàddub yàlla suñu boroom bu sell ñetteeli yoon. kon allah suñu boroom dañuy jox valeur numérique positionnelle 74 ci arab ak ci nasaraan. moo ngi ñëw di ñu seede ni mbooleemu 114 saaru alquraanul karim yi kàddoom la bu sell ñetteeli yoon. suñu defee union bi ci sens opposé dañuy daal di am ensemble VNP1 ak élément 4 bi mu ñu jox union ensemble VNVD ak élément 11 bu bees bi mu ñu jox daf ñuy jox ensemble VNPVD1 di ñuy jox élément 4 ak 11. élément 4 ak 11 yi ñu ensemble VNPVD1 di jox suñ leen boolee daf ñuy jox nombre 411. suñu jàngee 411 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ dañuy daal di am mboolem 114 saaru alquraanul karim di kàddub yàlla bu sell suñu boroom ñeenteeli yoon. kon allah suñu boroom mi ñuy jox valeur numérique positionnelle 74 ci arab ak ci nasaraan. moo ngi ñuy seede ni mboolem 114 saaru alquraanul karim yi kàddoom la bu sell ñeenteeli yoon. wax nañ bu leer ni ñeenti yoon. kon allah subhanahu wa taala moo ngi ñu koy séedewaat fii ci chiffre 4 bi nekk ci biir nombre 74 di ñuy jox benn valeur numérique positionnelle ci arab ak ci nasaraan. chiffre 4 bi nekk ci biir saaru muddasir ki mbubboo manto ci biir alquraanul karim ak balaa gàddaay bi seede nañ allah suñu boroom li mu wax nañu ni allah suñu boroom kenn la kennaayam amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem kennaayam di dëgg itam buy sax ba faaw. kon allah suñu boroom position bi mu taxawee ak kàddoom daf ñuy jox benn connexion rekk. kon suñu génnee chiffre 1 ci chiffre 5 ci 56 aaya yi ñu saaru muddasir di jox ki mbubboo manto dañuy daal di am 5 moins 1 moo ñuy jox 4.
kon nombre 56 dafay daldi nekk 46 suñu jëlee chiffre 1 ba ñu génnee ci chiffre 5 bi yokk ko fii ci chiffre 6 bi dañuy daldi am 6 plus 1 moo ñuy jox 7 kon nombre 46 day daldi nekk 47 suñu jàngee 47 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ daf ñuy jox 74 kon suñu jëlee nombre 74 ñu génnee 1 ci chiffre 7 bi yokk ko ci chiffre 4 bi daf ñuy jox nombre 65 suñu jàngee 65 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ daf ñuy jox 56 kon dañuy daldi am benn connexion rekk képp ci valeur numérique yépp yi nekk ci biir saaru Mudassir ki mbuboo manto kon Allah subhanahu wa taala bi ñuy jox valeur numérique positionnelle 74 ci arab ak ci nasaraan daf ñuy jox benn connexion rekk képp gis nañu ni ensemble VNP2 wala valeur numérique positionnelle 2 daf ñuy jox élément 74 suñu defee addition 74 dañuy daldi am 7 plus 4 égale 11 dañuy am nombre 11 benn yoon nekk élément bu bees ensemble VNP2 gis nañu ni ensemble VNVD wala valeur numérique de la voix divine daf ñuy jox élément 56 suñu defee addition 56 dañuy daldi am 5 plus 6 égale 11 daf ñuy daldi jox nombre 11 ñaareeli yoon nekk élément wu ensemble VNVD wala valeur numérique de la voix divine daf ñuy jox tête ak tronc doomu aadama bu ne maanaam doomu aadama bu ne bopp bi ak dënn bi ba ci ndigg li ndaxte doomu aadama bu ne benn bopp la am moo ñuy jox chiffre 1 benn yoon doomu aadama bu ne benn tronc la am maanaam lu jóge ci dënn bi ba ci ndigg li benn rekk la ci am moo ñuy jox chiffre 1 ñaareeli yoon kon doomu aadama bu ne bopp bi ak lu jóge ci dënn bi ba ci ndigg li daf ñuy jox chiffre 1 ñaari yoon wala nombre 11 chiffre 4 bi nekk ci biir nombre 74 di ñu jox valeur numérique positionnelle Allah ci arab ak ci nasaraan ak chiffre 4 bi nekk ci saaru Mudassir ki mbuboo manto ci biir alquraanul karim ak balaa gàddaay bi daf ñuy jox ñeenti cër yi nekk ci doomu aadama bu ne ku sa ay cër mat kon doomu aadama bu ne bopp bi dënn bi ba ci ndigg li ak ñeenti cër yi daf ñuy jox nombre 114 kon doomu aadama bu ay cëram mat bu ne bopp bi dënn bi ba ci ndigg li ak ñeenti cër yi dafa ñuy jox te di ñu seede ni 114 saaru alquraanul karim yi ñu bindoo waxu Allah seen borom mi leen sàkk la suñu demee ci science ci xam-xam bu màcc jëm ci jëmmu doomu aadama dañ lay wax ci école élémentaire ni jëmmu doomu aadama dañ koo xaaj ñetti xaaj yooyu science dafa wax ni mooy bopp bi li jóge ci dënn bi ba ci ndigg li ak ñeenti cër yi kon science dafay seede ni 114 saaru alquraanul karim kàddub yàlla la suñu boroom kon science dafay seede ni jëmmu doomu aadama bu ay cëram mat bu ne day dëggal tey seede ni yàlla suñu boroom moo sàkk bépp doomu aadama kon science day seede tey dëggal ni bépp xeetu xam-xam ci yàlla suñu boroom la bàyyi ko kon jëmmu doomu aadama bu ay cëram mat bu ne ci arab lañ ko bind teg ci dolli day làkk kàddug 114 saaru alquraanul karim di waxu yàlla suñu boroom di seede yàlla boroomam mi ko sàkk seede bi jëmmu doomu aadama bu ay cëram mat bu ne di seede 114 saaru alquraanul karim mu ngi tàmbalee laata muy judd bi ay cëram yépp mate moo xam jullit nga wala chrétien nga wala juif nga wala gëmoo yàlla ak bépp diine bu munti bokk ak bépp nationalité bu munti doon seede boobu jëmmu doomu aadama bu ay cëram mat bu ne di seede ne yàlla mooy boroomam laata muy judd moo jiitu juddoom kon moo jiitu muy tàmbali di jëfandikoo xelam bay xalaat kon naka lañu mënee xalaat gën a am xel yàlla suñu boroom mi ñu sàkk lu xel waruta xalaat la benn seconde ci ab giiru dund yépp lu xel waruta xalaat la benn seconde ci ab giiru dund yépp kon nañu bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekkee jublu ci suñu boroom gëm ko te sant ko moom mi ñu sàkk ana ban doomu aadama bu ay cëram mat bu ne mooy taxaw weddi 114 saaru alquraanul karim yi nekk ci jëmmam di waxu yàlla suñu boroom li wóor ba wóor te leer ba leer mooy amul benn doomu aadama bu ay cëram mat bu ne bu ko mën a weddi
li tax amul benn doomu aadama bu ay cëram mat bu ne bu ko mën a weddi, ndaxte doomu aadama bu ay cëram mat bu ne dangay xool di ko gis ci jëmmi boppam, kon weddi gis bokk ci, rawatina lu bokk ci yow. ndaxte doomu aadama bu ne lu mu mën a weddi mënuta weddi jëmmi boppam. kon seede boobu jëmu nit bu ay cëram mat bu ne di seede 114 saaru alquraanul karim ma nga tàmbalee suñu maam aadama alayhi salaam. kon bépp doomu aadama bu ay cëram mat bu ne bu génn àdduna wala mu war a gane àdduna day seede ne 114 saaru alquraanul karim waxu yàlla boromam mi ko sàkk la. gannaaw bi ñu indee seede 114 saaru alquraanul karim yi nekk ci jëmmu doomu aadama bu ay cëram mat bu ne dañuy daldi amaat beneen seede, ndaxte suñu demee ci biir alquraanul karim di kàddu bi yàlla bu sell suñu boroom, nombre 114 bi nga xam ne moom lañu jëmmi doomu aadama bu ay cëram mat bu ne di jox daf ñuy jox saaru numéro 114 annaas doomu aadama yi. kon saar numéro 114 annaas doomu aadama yi day ñëw di seede lu ñu wax. gis nañ ni doomu aadama bu ne bopp bi dënn bi ba ci ndigg li daf ñuy jox chiffre une ñaari yoon wala nombre 11. suñu defee multiplication 11 daf ñuy daal di jox 1. ñu daal di am premier aaya saar numéro 114 annaas doomu aadama yi. kon suñu demee ci aaya bu njëkk ci surat 114 annaas doomu aadama yi, allah suñu boroom mi ngi fay wax naan bismillahi rrahmani rrahim qul a'uuzu bi rabbinnaas. waxal maa ngi làqu ci ginnaaw yàlla suñu boroom mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yépp. suñu defee addition 11 bi nga xam ne moom lañu bopp doomu aadama bu ne dënn bi ba ci ndigale di jox, dañuy daldi am 1 plus 1 moo ñuy jox 2. ñu daldi am ñaareelu aaya saar numéro 114 annaas doomu aadama yi. kon suñu demee ci ñaareelu aaya bi, allah suñu boroom mi ngi fay wax naan malikin naas. moom mi nga xam ne moom rekk moo am sañ-sañ ci doomu aadama yépp. science dafa wax ni doomu aadama bu ay cëram mat bu ne dañ ko xaaj ñetti xaaj, moo ñuy jox 3e aaya surat 114 annaas doomu aadama yi. kon dañuy am ñaari seede yu tegaloo bu ñu jëmmu doomu aadama bu ay cëram mat bu ne di jox, ndaxte ñetti xaaj yooyu nga xam ne moom lañu bopp bi dënn bi ba ci ndigli ak ñeenti cër yi di jox dañuy seede itam 3e aaya bi. kon suñu demee ci ñetteelu aaya bi, allah suñu boroom mi ngi fay wax naan ilaahinnaas. yàlla bu doomu aadama yépp. ñeenti cër yi ne ci bépp doomu aadama bu ay cëram mat bu ne dañuy jox 4e aaya surat 114 annaas doomu aadama yi. kon suñu demee ci 4e aaya bi, allah suñu boroom mi ngi fay wax naan min charril waswasil hannaas. ci bépp xeetu loraange buy fëkk nit ak fu mu munti jóge. suñu boolee bopp doomu aadama bu ne ak ñeenti cër yi daf ñuy jox 1 plus 4 égale 5. wala ñu boole dënn bi ba ci ndigg li ak ñeenti cër yi dañuy am 1 plus 4 égale 5. daf ñuy joxaat yeneen ñaari seede ci aaya 5 bi ci biir saaru 114 annaas doomu aadama yi. kon suñu demee ci biir aaya 5 bi, allah suñu boroom mi ngi fay wax naan allazi yuwaswisu fi suduri naas. tey ëf loraange ci dënn doomu aadama yi. suñu additionné ñetti xaaj yi ñu jëmmi doomu aadama bu ay cëram mat bu ne di jox, maanaam bopp bi dënn bi ba ci ndigg li ak ñeenti cër yi daf ñuy daldi jox 1 plus 1 plus 4 égale 6. daf ñuy daldi jox 6 nekk mbooleemu aaya yi nekk ci biir saaru annaas doomu aadama yi, di ñu joxaale itam aaya 6. kon suñu demee ba ci 6e aaya bi, allah suñu boroom mi ngi fay wax naan minal jinnati wannaas. loolee fëkk doomu aadama moo xam jinne la moo xam nit la. kon ñàkk nangu dëggub yàlla ak kàddub yàlla suñu boroom bi nekk ci suñu jëmm day tekki ñàkk nangu suñu jëmmi bopp àdduna ak alaaxira.
ndaxte yàlla suñu boroom yàlla la mësa doon te yàlla lay doon itam ba faw. kàddub yàlla suñu boroom bu màgg bi te sell itam kàddoom rekk lay mësa doon ba faw. ñu gëm ko wala ñu ñàkk ko bañ a gëm itam du yokk ci yàlla suñu boroom dara, du ko wàññi tamit ci lenn ci dara. waaw kon suñu bëggee mucc àdduna ak alaaxira te ñoo nangu dëggub yàlla ak kàddub yàlla bi nekk ci ñun. ñun de dëggub yàlla ak kàddub yàlla bi ne ci ñun ñii de wan lañ leen ko. wax nii rekk ne yàlla amul ci sa xalaatu bopp yomb na torop de. yàlla suñu boroom de du lu xel mën a xalaat bay jàpp naan amul, ndaxte yàlla sori na lool lu ñu mën a natt ci xel. amul kenn ci ñun ku mën a wax ne ab mbir wala ab doomu aadama ci suñu àdduna bi ñu nekk amul te laata muy wax loolu seetu ko ba noppi, kon loolu du xel. kon waaw góor, seet boobee moo ñu war suñu diggante ak suñu boroom, ndax yàlla dañ ko war a seet. yàlla suñu boroom de nekk gi mu nekk daf ci fiiraanga goo xam ne nii suñ ko wëree dinañu wan ne am na ci lu amul benn sikki sàkk. lu waral yàlla suñu boroom suñu ko seetee gis ko? li ko waral mooy saa ñu seetee yàlla suñu boroom te gisuñu ko dañuy am ci kawam dëgg, te dëgg yàlla rekk ko yeyoo. kon kenn ku ne na tànn ci nu mu ko neexee. ñun def nañ suñu warugal ubbil leen seeni bët. wax nañu ni jëmmi doomu aadama bu ay cëram mat bu ne tàmbalee ci suñu maam Adam alayhi salaam daf ñuy jox te ñuy seede 114 saaru alquraanul karim yi nekk ci moom di waxu yàlla suñu boroom. naka la koy wane la tàmbalee ci suñu maam Adam alayhi salaam? kon nañ ànd daa di dem wan leen ko. gis nañ ni jëmmi doomu aadama bu ay cëram mat bu ne dañ koo xaaj ñetti xaaj, kon daf ñuy jox chiffre 3 benn yoon. nombre 114 suñ ko tasee daf ñuy jox 3 chiffres, chiffre 1 ñaari yoon ak chiffre 4. moo ñuy jox chiffre 3 ñaareeli yoon. moo ñuy yóbbu ci 3 lettres yi jiitu ci turu Adam alayhi salaam. kon suñu jëlee 3 lettres yi jiitu ci turu Adam alayhi salaam daf ñuy jox araf yi ñuy wax A D A. araf bi ñuy wax A ci biir alphabet nasaraan daf ñuy jox valeur numérique positionnelle 1. kon suñu jëlee ñaari arafu A yi nekk ci biir turu Adam alayhi salaam teg seen place seen valeur numérique positionnelle 1, dañuy daldi am chiffre 1 ñaari yoon wala nombre 11. lettre D ci biir alphabet nasaraan daf ñuy jox valeur numérique positionnelle 4. suñu indiwee chiffre 4 bi nekk valeur numérique positionnelle lettre D, 3 lettres yi jiitu ci turu Adam alayhi salaam daf ñuy jox nombre 141. suñu toxalee 1 bi nekk ci suñu wàllu ndeyjoor yóbbu ko ci suñu wàllu càmmoñ daf ñuy jox 114. kon turu Adam alayhi salaam daf ñuy jox di ñu seede 114 saaru alquraanul karim di waxu yàlla suñu boroom. kon turu Adam alayhi salaam daf ñuy jox te di ñu seede surat 114 annaas doomu aadama yi. teg ci dolli suñu boolee mboolemi valeur numérique yi nekk ci biir surat 114 annaas yëpp dañuy daldi am 114 plus 21 plus 6 ñu daldi am 141. daf ñuy jox exactement 141 3 premières lettres yi nekk ci turu Adam alayhi salaam. kon Allah suñu boroom mi ngi ñuy seede ni moo sàkk Adam alayhi salaam ci turam ak ci jëmmam. kon yàlla suñu boroom mi ngi ñuy seede ni 114 saru alquraanul karim yi nekk ci turu Adam alayhi salaam kàddoom la bu sell juróomeeli yoon. suñu toxalee 1 bi nekk suñu wàllu càmmoñ yóbbu ko ci suñu wàllu ndeyjoor ci nombre 141 bi ñu turu Adam alayhi salaam di jox dañuy am nombre 411. suñu jàngee 411 suñu wàllu ndeyjoor jëm suñu wàllu càmmoñ daf ñuy jox 114 saaru alquraanul karim di waxu yàlla suñu boroom. kon yàlla suñu boroom mi ngi ñuy seede ni 114 saaru alquraanul karim yi nekk ci turu Adam alayhi salaam kàddoom la bu sell juróom benneeli yoon. daf ñuy jox 6 nekk mboolemi aay yi nekk ci saaru 114 annaas doomu aadama yi. kon nañ jàmmal jox cër te sopp bépp doomu aadama. ndaxte doomu aadama bu ne alquraanul karim la ci kaw ba ci suuf. kon nañ bàyyi ñu baamtuwaat ko, nañ bàyyi mbindeefu yàlla yi ñuy faat seeni bakkan mbaa ñu leen di lor. suñu jëlee lettre M bi ci topp nekk ci biir turu Adam alayhi salaam suñu demee ci biir alphabet italien daf ñuy jox valeur numérique positionnelle 11.
suñu demee ci biir alphabet français ak anglais lettre M daf ñuy jox valeur numérique positionnelle 13. suñu boolee ñaari valeur numérique positionnelle yi ñu lettre M bi di jox dañuy daldi am 11 plus 13 égale 24. kon M nasaraan égale 24. suñu demee ci alphabet arabe lettre mim daf ñuy jox valeur numérique positionnelle 24. ba beneen yoon ñu daldi koy yeggale. bismillahi arrahmani arrahim. rabbi bima yashraahu al azhaana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa. sama boroom bettee na ma ay xéewal yuy dundal xel ngir ki gën ci ñi làqu ci yàlla suñu boroom. xamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriyal yawma nuuran saatihan malaa. maa ngi sant yàlla suñu boroom di aji tabe te di kenn ndax sama xol bisu tey moo ngi fees dal leer yu jéggi dayoo. muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbihi kulli bihi kalaa. yàlla ngi may aar ngir muhammad yal na yàlla sotti yërmandeem ba faw ci moom ak i saabaam. adu ilahi allazi amat mawaahibuhu li jumlatil xalqi maa yaxtaaru man baraa. maa ngi ñaan yàlla sama boroom mi sàkk lépp te ay xéewalam daj mboolemi mbindeef yi. naajaytuhu jalla ahwaman wa karramani takrima haadin wa kulli min laxya baria. jaamu naa ko te ñaan ko ay at mu taataan ma taataan bu tabe te jegi dayoo ba lépp luy caaxaan sori na ma. raxmaanu xabli jamil xalqi raxmataman an yugni anil charri man quraanahu qaraa. yow miy boroom yërmande yërëmal sa mbindeef yépp yow miy aar képp kuy jàng sa alquraan. hut ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa. aaral képp ku sàkku ci mustafa ci bépp loraange te wàccee sa yërmande ci mbindeef yépp yow mi sàkk seen maam adam. yaa malikal mulki yaa man jalla an qawaadin irham jamial wara yaa haadiyan radaa. yow miy boroom nguur te weesu di fayantoo yërëmal ñépp yow miy taataan tey aare. maa xawta maa qad naxaaqul qalbu min dararin bijaahi afdali man lillahi qad lajaa. génnee nga ci sama xol loraange bi ko daan yëngal ngir ki gën ci ñi làqu ci yàlla suñu boroom. ñoo ngi leen di ñaan ngeen tas suñu vidéo yi ngir mën a xamle dëggub yàlla ak dëggub lislaam. ndax suñu tasee vidéo yi mën naa yegg ci ki seet dëggub yàlla ak dëggub lislaam. kon bu leen bàyyi tuyaaba bi ak occasion bi rëcc leen. kon jël leen 2 secondes tas ko ndaxte payub yàlla jar na ko. ñun de def nañ suñu warugal defar leen teg ko ci seeni loxo. ndax dëggub yàlla dañ ko war a tas nekkul lu ñuy téye pour ñun. di leen fàttali ngeen bañ a fàtte inscrire commenter aimer ak partager. jërë ngeen jëf. wa sallallahu taala ala seydina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. jërëjëf cheikh ahmadu bamba xaddim rasul boroom xam-xam fa yàlla. jaaraama maam cheikh ibrahima fall baabul muridin. jërëjëf sëriñ saalix boroom yërmande. ba ci suñu 4e vidéo incha allah. nuurun ala nuur. leer ci biir leer. yahdillahu li nuurihi man yasha. yàlla suñu boroom mooy tànn ki ko neex tàbbi ko ci biir leeram. assalaamu aleykum.